dafa joge ci sam lamiñ jëm nak ci ni wara samé bir mu ne ko nga sam sa bir ba lepp lo ci duggal muy lek muy nan da fekk mu woor la ne lu lew la lepp lu aram ba lu leunt te ko sori lo man lu lew nak moy lo xamne xam nga fam bawo tayit muy lu dagan melni lo liggey ñu fayelako ba lo jënd ba luñ la sarax ba luñ la may ak nepp lu amé ci anam yi nga xamé ne yu dagan la ba bok lo xamné umpli nañ ci sanam ci kaw momelu yalla donga xamuñu kenn ku ko ma sa mom ku bokku tak yalla melni muy dox ci all bi gis garab gu meñ go xamné xamuñu kenn ku ko mom ku may yalla ni ko fi saxal rek wala rab yi nga xamé ne ñoy nek ci all bi dañu sañ leena lek mu rebul leen na yoon waxe yoyep xamuñu ci genn momel gumay momelu yalla lu mel nonu batay lu dagan la nek ko addisu ba neena lepp lo xamne dañu jekki jekki jox la ko te la jow ko woné wo ci sa bëgg bañ jekki la jox la ko saye bo jël ta xamne wërsele wu la yalla jox nek ko addisu ba neena it kuy nek lu lew de faaw mu top yalla bu ko nexé bu ko naqaré kuy lek lu aram nak faaw muy moy yalla bu ko nexé ak bu ko naqaré mu ne ko amna ci gaay yu bax yi ko wax ne lekal la la nex ta xamné lu melni lolé nga lek rek mom ngay def bu fekké lu lew rek ngay lek te di ci and yéné jëf ju sel rek ju am tuyaaba ngay jëf boy lek lu aram faaw ngay jëf lu aram boy lek lu leunt faaw ngay jëf lu leunt boy lek lek tiaxaan faaw ngay wax ak jëf waxi tiaxaan ak jëfi tiaxaan mu tekke ne andal ak kula neex te xamne yeenay yamo degeera yu diine wala wayefa yu diine kep ko xarito ngeen di andal xamal ne seen diine da fa yamo ndax ñaar ñu bokku ti bir duñu mëna and mu ne ko ku gëm yalla mom mën ta ñak sakku lu lew ndax lu lew rek la saña jëfëndiko te hadis ba neena sakku lu lew kem jihad la ci yoonu yalla mu ne amna ku ko fi di wax ne dañu bëgg wax dal ne bakkanu doomi adama day sawar ci lu aram ndax lu aram day bari te yaatu ni xass lu lew nak mom day jafé kon nak doomi adama ji budé beure ak bakanam di daw la aram di jému wut la jafé té moy la lew dafa melni kon dafa nek ci yoonu yalla ca tolu xaré ba di jihad ak noni yalla yi mu neet ba hadith ba né amna ci yenn bakkar yo xamné lay tax yalla jéggal ko jamba moy rek mu déba dem ba newle lum jëfëndiko ba tit ci xolam am jaqare jog nak di wuti lu faje lom loru gam loru ba jog di wuti lu lew ci la ko yalla jéggelé bakkar yoyé amna bakkar yo xamni dal mom yalla tek la ak ñak ak lor bu mën la jakk jog di wuti nak lu lew ndax yow julit nga amna bakkar yo xamni lool rek la yalla sét ba jéggel ko jamba ena lolou hadith ba ko wax nga xamne kon jambi yitté wo lu lew ndax da ca lor bu mënta ñak jog ndax lu lew rek la saña jëfëndiko bu jog diko wuti nak lola day kafara ay bakaram al hilal yi neena won yépp yap wo xamne borom lu aram la doon lek ba yap wo sax yap wo wé kon sawara ko wara lak moy wo yap yaram dal sawara ko yeyo sawara ko wara lak ne man mi di denkani denkani bi amna yari way yo xamne mako wax dama ca waxone ne ñet ñi de yalla du nangu seenu ñaan
tay lolu ci wax yonent bi la ko tibbe ñet ñoñu nak ga ci jëk ci ni moñé moy kuy bari la jëw kuy bari la jëw bu dé ñaan yalla du nangu ñaanam ñaaral ba kuy lek lu aram ñettel ba kuy bañ nit ñi di leen añaané ku xolam setut muy bañ nit ñi ci lulu dara ak leen añaané moy bu ñaané yalla du ko nangu mu ne ko alal riba ku ci lek ben tib dong da nga am ñeen fukki fan yo xamne lo def ci lu baxit yalla du ko nangu ndax ben tibu riba bobé nga lek ne kon yow talibé bi far lu bax wa hifzima aw dahana tegu ci min sharaihi man na muy ci mol ba fa ñaan rek ne ko yalla nu yalla boole jimbali nu ci sam ciir yi nga xamne mom lañu denk ban ci rafetal ta ban ci jadd yoon may nu yit nu sam yoon yi nga xamne mom la xalu ne nan ci aw ban aw ci te bañ ko jadd ci genn wet dafa jall ci sawukaay ne ko sawukaay momit ku gëm yalla ku ne war na ko sam bu baax bañ ca def lu ay lu melne njaalo lepp luy ayé ci sawkayam rek nako xam mom mukallaf bi di julit ta diko wattu bu baax war na ci mom fu mu tollu di sang awraam donte sax fa mu nek mom rek yalla fa nek muy suufus kesse wala fa mu nek ay rap rek yu amul xel ño fa nek wala sax ay rap neku fa ay garab ak ay bant ak mom dal fu mu tollu nay sang awram lumay feñal nga da muñta ñak deki bi dem ci wanawa dem ba ci Allah bu fo xamne bëd du ko seen mom ba mu laqku fofu mom faaw muñta ñak wok ay shiram fajj aajoom ba agal way lu bokku tak lolu rek nay sam awram dara panca feñ rawante na muy genn ci nit ñi mba mu nek fo xamne dal ken mën na ko fa seen su ñëwoon sax moom rek yàlla itam tamul ci lënd mit ñu sopp rek mu sàng awraam dara bañ caa feeñ ndax rus yàlla ak rus malaaka yàlla yi mu ne ko nag nee nañu kat bokk na ci li tax mën a sàmm sawukaay ba doo ci moy bari la jàng qul a'udhu bi rabbil falaq ak saxoo di wax subhanal malikil quddus ak bari la jàng saaru at-tariq wassamaai wattariq ne ko yal nan yalla boole degeerul lu ci dimbalam yow nak dol na la denk nga gawantu jema jarañu bu baakha baax ci li ma lay wax dafa jall ci ñaari tank ya ne ko su ñaari tank de ko tey bu baax bala nga yëkuti tank jëm fenn nga seet ba xamne le nga jëm muy maye tuyaaba la waye lepp luñu téré mom niki jog rek di sàcc yëfi jàmbur mbaa jëm ci pox moo xam ne yoon da koo aaye mbaa jóg jëm ci bëgg a rambaaje yàq diggante nit ñi mbaa jóg jëm ci buur adduna di seeti buur adduna seeti goox mënoon naa ñàkk yooyu yépp dee ko moytu ci say tànk bu dox mukk jëm ci mel noonu mu ne ko am na ku wax ne buur adduna ànd ak moom fii ci àdduna xëy na mu neex waaye nag ku bokk ak buur àdduna teraa nga am fii bu ëllëgee ci àllaaxira ba tey danga bokk ak moom torox teem mu la waxoon ci jawhar ne wa man yusharikhum huna fi hizzihim yakun sharikahum gadan fi dullihim léegi ku addis ba nee na su waxi bàyyikoo day dana am ñu falu ay buur ci àdduna di tooña ka fen rek ku leen dimbale ca seen tooñ googee nag buñ waxee lu amutit mu ne noonu la na ko wóor ne day doonul ci man dara ma itam doonuma ci moom dara Abu Hurayra ne yonente bi nee na woon jàngkat yi
ñi ci yalla gëna bañ moy ñay dem di siyaré ji buri aduna yi amna benen xabar bu ne borom xam xam yi yalla da leena doylo yonante yi doylo leen doxale leen seen digënté ak jaami yalla yi bu melne kon borom xam xam yi dañu taxawal ci kaw suuf yalla taxawal ci kaw suuf ñe yalla yoni woon mu nekk lu lepp nak li fekk nekkuñu di jaxasonté ak buri aduna yi buñu jaxasonté ak buri aduna yi rek kon wor nañ kulité ak yalla wor kulité ak yonenté yalla ya su boba kon na ngeen leen moytu sori leen bu baax al awsahi neena li yalla gëna bañ ci lepp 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 moy borom xam xam buy dem di seeti buruk aduna amu dal dara lu yalla gëna bañ lolu hamadun maslama neena won lañ mu tong ci kaw aw xayta mo gëna jek mo gëna jaadu borom xam xam buy dem ci buruk aduna di taxaw ci buntu buru aduna sufyan at-tawri neena jahannama amna ci xuru wo xamne yalla da ko jaglel borom xam xam yi dem ci buri aduna yi mune hadis ba neena nit day lum gëna jégué buru aduna rek gëna sori yalla boromam ci mune nitit ando yu bare bare gënu ci ndax day tax rek setané gën ko mëna yaqal jaaré ko ci ando yu bare yoyé mune it alal ju bare foko fekk hisab ji metti rek lay jur bu ëllëgé ta hisab ji metti ja mën na andi mbugal mu metti mu ne ko ibnu mas'ud neena won nit mën na dem ci buru aduna bu muy dugg ni nga am diina ju mat sekk di waju bax waye bu fa génné bay dem day melne amutoon dara ci diine lam amoon ci diine lépp ñàkk na ko ci bu mu duggee ca buru aduna boobee ñu ne ko waaw loolu nu mën a demee mu ne li ci ëpp boo demee ci buru aduna faaw rek nga bëgg lu ko neex ba topp ko ci loo xam ne yàlla da la cay meree benn na nga waxee ak moom mbaa na nga jëfee ak moom mbaa la nga doon xalaat mbaa na nga ko doon fonke du ñàkk daal loo serele xorom loo xam ne mer loo na yàlla sa boroom mu ne ko nag damay téye foofu xalima gi ci wax yu mel nii may wax jëm ci diggante nit ak buru aduna lam ko mën a yàqal foofu laa yemale wax ju mel noonu ndax su ma téye wutoon xalima gi mën naa cee indi ay hadis yu baree bari ak wax yu baree bari waaye yow da ngay door a aw ci yoon wi doo àttan lu diis fexel rek ba li ma lay dénk ci kayit yi nga jàpp ko bu baax a baax foo toll lu mel ne ne yaa ngi jàkkaarloog moom ne ko jàkk di ko jéem a jëfe maa ngi ñaan yàlla booleenu tawfiqale xam lu wér te sax ci lu wér ba ba ni taseeg moom dafa jàll ci yaari loxo yi ne ko su yaari loxo fexeel ba bul ci laal dara loo xam ne yoon mayu la nga laal ko di ki jigéen joo xam ne jaabur la ci yow mën ngeen sey ci yoon araamu la sañ ngaa xool kanam ngaa ak téng ya bu fekkee ne amoo ca xool ga jubloo bànneexu regaloo ci dem fitna waaye nag laal ga moom sañu ko laal ci genn wet doo sañ a joxanteeg moom loxo mbaa dara lu koy nuru ba tey alali julit dee ko sori alali jaamur moom bu fekkee amoo ca ndigal sori ko bu laal mukk alali julit ba alali jaamur joo xam ne rek dikkewule ci anam gu dagan mu ne ko it na la wóor ne lépp lu ñu ne sañu su ko wax ci làmmañ rek ba tey sañu su ko bind ci loxo da nga moytoo bind ci sa loxo loo xam ne sañu su ko wax ci aw làmmañ dafa jaali si ñaari bët ñu ne ko say bët dee ko téye bu baax di ci moytoo xool dara loo ci wërta xool danak yi ñu araamal ku ko xool ci bët dañoo bari lool te mu ne ko bokk na ca ngay xool jigéen lu weesu kanam ngaak tënk ya ndegam jaamur la ci yow
suñu la xol lu wess lolu ci mom té lolu sax doko saña xol xolu banexu gon rek sax ku am tar doko saña xol xolu banexu niki xol xalé bu goor bo xamné saxul sikim bu dé ci ñi xémem jëfi ngor jigen lolu mën na leen ca wëlbeuti ba ñu def lu yalla ayé mu ne ko it bokk na ci xol yi aram jekki jekki di jang bata xelub jambur wala rek lepp lo xamné secret jambur la bëggul ku ko jang nga diko xol diko jang da xam na li bëttam yoyé ci xali sawaro jahannam lay dal nekul di dal ci am bindu day wax rek lol ni mëna yobé nit dem ci safan ba muy sawara bëd dafa bari ci ay mu ne ko bokku ci li nga xamni señu ko nu way di laq diko sutural yow nga yokamtiku bëgg ko gis lepp lu nit di laq rek diko sutural rek dang ko wara moyto jema xol aram na nga diko jema gis bo bëggon dugg ci mu nek sax di ñu la bismillah jallu sin du tax nga sañ fu ne nga xol fa sanni fu sey beut ndax xeyna sey beut teggu ci lo xamne koku bëggutoon ku ko gis batayit awra des ko wara sang tayit bu amon ko xamne sangul awra am da nga wara xamne jaduna yoon wa nga may to xol awra am jojje xamne xol ga lu aram la soko mo ne digal ci ñeekal teranga mu sang awreja lolu baxna soko mënul nak nga may to xol awre jojje te dal di joge fofa mune nak lumay ñaar ñuy sey mom kenn ku ne man na xol lepp ka ca dess te nak ne am nañu ne kat bu yoon dagana le lolu itam kenn ka di xol awray morawma gënut ndax man na joxe ngumba man na tax itam buñ amé dom ja bon ko ñak kersa té sax jëmmi ki xol awray worom ma ci ñom ñaar bu ñaar ñi sey xol gamuy xol lolé sax mom itam man nako yobé ak ñak kersa man na amit néna kenn ko gis ci awray worom ma mu ko nakari mu doxé ca bañ marom ma ñu doxé fa bañante ñom ñaar mu ne bokk na ci xol yi ñi ayé nit di xol awray bopam ci amu ca jenn lor manam amul aaje ca xol ga manam nit jekki jekki di xol awray bopam ci amul aajo ca xol ga ko neex rek bu amon gañu mu di ko fajj ba mu aaju wat mu di ko wat lool lepp mom aajo la waye jekki jekki di xol awray bopum rek ci luddul dara man da ko neex rek dañ koy aaye amna ñu ne aaye ak sible amna ñu ne aaye ak aramal la te mu ne neenañ ku koy def faaw yalla na toko njaalo dana njaalo ji ba mu def lu melni njaalo te kat bañ ko waxe itam dañ ko setlu ba xam deug la am deet gis ne lu ama am la kuy xol awray bopum te bëgg lu ko neex dong la faw rek boko setlo dana mujj njaalo ba mu def lu melni njaalo te du ca mën dara bokku na ci ay ña am doole te ñëme yalla di toñ rek jaamu yalla yi ñooñu aram na xol leen xolu magal xol melni dal lañu def dala naqari wut rawante na nak nga leen du xol baña bayyi ndax rek yem leen ak naw leen melni dal dañu am xoti bax go xamne gula yem la fa jall ci yi ñi ay ko ko xol mu ne bokku na ci xol yi aram nga jekki jekki di xol kenn ci minde fi xolu xébel ndax mu ne ko xamne mën la dogu ne ya ko gën nokoy xébe ba diko xol xolu xébel bobu
batayit lepp lo xamne señe suko bint ci loxo señe suko jema xam lolé xamal né doko señe jema xol xolup jang ak xolup setantal ba genn anamu xol ndax xam nga man ngay xol ni mind waxo ci sala mi waye xol gën koy xol rek ak jang la ndax lu bare bare ngay jang ay téré yo xamné sala mi jogut sey beur rek moy xol xel mi japp doole ji ak xol bi mune nak lepp lo xamné señu suko bind señu suko jema xam lolé señu ca tek sey beut di xol rek melni kuko bëgg xam ci gattal nak né fuñ la ay xol rek xamal ne bu sey beut ne tegg ci lu ay nga dal tegg fa saase saasa dulli ci bindal bakkar waye nak bo xasse xol gis ne li aram na xol te teewul nga jall xol nak ni dal lay koy bindal bakkar ne sun borom neena yonente bi waxal li gem yalla ngi dam seeni beut manam di moyto xol luñu wërta xol ne ko yit ci gatta sax neena beut day andi alkande nit bu teewul ay motam rek man na ca jaare alku yaqule tayit iblis mi nga xamé ni moy nonu doomi adama dafa def beut muy fetam gi nga xamné ci lay rubbo doomi adama té suko ci fété rek li ci ëpp faaw rek mu jam manam bu diré ci fet gogou rek jëmul ci doomi adama li ci ëpp rek faaw fet ga jam misal melni iblis bu bëggé goor ak jigen jotté bu ay da koy tambalé ci fexé bañ gisé nak ba bëggel dal duggu waxanté am joxanté dajé am lolé nak fala yu bare bare ci yalla ay dal di mëna amé bu melni kon bëtt moy jiw sop nit lu mu gisut man na am duko gawa sop waylam tek bet nak mom man nako daldi beug setan xetal ko ci wudga te bu amé te fekk muy lu aram mu daldi nek bakkar bu mu xamut dañ ko ko jegalum det senu ne khawfu iblis gogo baatu khawf lañ koy upp jigeena ci langu arab su doba nak khawfu iblis allazi bobu allati lay don iza darabaitam biha mo ci top bi kon du ca top lamu danele dog bobu nak mo deug lol te mata japp lol dane kep ko xamne sam nga sey beut ba xolo ca lo warta xol rek faaw yalla samal la sab xol ba lu ci wata dugg du ca dugg lol nak kon muy wax ju gatt gatt ju am solo badi moy wama hafiza ahadun basarahu illa hafiza allah qalbahu dafa jale ci ñaari nopp mu ne ko noppi day da nga len di sam bu baakha bax te xamne lepp lo xamne dañuy ay ku ko wax ci wala meñ batay dañuy ay ku deglu ci ay nopp kon nak jew ni nga xamé ni mom la aramé ni likoy ayé ci lamagne non likoy ayé itam ci ngey diko deglu kenn di jew nga diko deglu mu del fatlé wat jew ni jew day moy wax ci nit lo xamné lu am la bu wër sax wayé bu déggone lolé nga wax ci mom du ko neex te mu ne jew dafa dis lol ndax hadith ba néna ben jew rek mo gëna ñaaw gëna dis fanweri njaalo ci l'islam fanweri njaalo ben jew ko gëna dis ci na hadith bu andé patay mu ne boy jang alquran bako sun borom ayé da ko nuroole lek doomi adama bu faatu ndax bam ne wala yaghtab ba'dukum ba'da
da ca tek ay yuhibbu ahadukum ay ya'kula lahma akhihi mayita bu ñenn ci yeen di jëw ji ci def da ca tek ndax kenn ci yeen bëgg na am bokkam faatu mu tim ko diko lek woné né jëw non la mel amna it labiré bo xamné Sidi Mukhtar moko defoon xeyna bu dé ci waxi naru gannaar mënañ ko tuddé albat li juma akunta ton na ci leral lan moy deug deug gi jëw day moy wax ci sa mbokk lo xamne bu ko deggoon du ko neex kay ci deug deug lo ama am la mu tek ci ne su fekkone nak la nga wax ci mom da faul am kon lay gëna dis tax dang ko dural kon nang ko jëw dural ko boole ca mu ne nak jëw da yomb lol ndax dañu jëlale jëmum waye lepp lu mom lu aju ci mom rek donte dabam la niki otom wala ay yereem wala kërëm mba metti mu muy liggéey mba tol bamuy baye mom dal lu aju ci nit nga wax ci lo xamne ci deug deug amna waye su ko dekkon du ko neex rek dal ngay jëw motax jëw mom jaxé muccu lol lol nek bokku na ci li nga xamé ni jëw bon na lol soxna Aisha da am sa wax lo xamni boko dessé day nuru loyef loyef ndax dañu won jigen ji dal bicci balana bi da gudd rek la wax yonent bi ne ko jew nga ko xaxtandikul te jew yabbi baxam nak mu moju xaxtandiku dal di yabbi aw dogu yapp bi ne aw lumbu aw dog dal ko tuddé yonent bi wat ci yalla ne ko fekkone ne faatu won nga te li dañu ciew nga faatu wali li faaw ko dem sawara te se digeete ak sa borom duma ca man dara mune quran ba jitt ni ñi ayé ku ko wax ci aw lamine dañuy aramalé ku ko deglu ci nopp rambaay nak mo jël wax ci ki mba ci ñi yob ci kanen mba ci ñeneen ndax bëgg yaq digënté ba siwal da lo xamné siwal ga mëna yaq lolu rambaaj la lu aram la ci wax ko ci lamiñ ak deglu ko ci nopp ne ba won te ne won ab rambaaj kat du dugg aljana fek na ne da bëgg wax ne du bokku ci ñe ci jëk dugg ndax rambaaj mom degam bakkar la rek te koku wëtul na yalla kon du sax ci sawara di waye nak du bokku ci ñe jëk dem aljana ndax rek rambaaj gam doon rambaaj mune ko séré lo xamni wooru la da aram ci wax ga ca lamiñ aram itam ci deglu ko te diko tay ba hadis bané ku séré lo xamni wooru ko su ëlëgé bis pencé dañu takal séré sosé ci lamiñam mu ci rus séré né nak moy séré lo xamni wooru ko don ci sax lam séré bañ ko topé farna deppuk la am waye bo may xéré mum da ñëme yalla rek waye wuru ko won lolu xéré neen la dafa jallu ci fenn ne ko fenn dañu waxon ne aram na ci lamiñ waye tam xamul ne non la aramé ci tay ko wonati diko deglu bu wuré ne ki limi wax du deug doko saña deglu fenn mom neena da bok ci bakkar yi gëna reuy té ci deug deug moy rek wax lu amut lamu wax dal daaro doon lo xamne ñaari beutum di ca teggu ba mu degguko deggu goor jeeluko ci goor waye lo xamne jeeluwoko ci kule weer kuñu mëna sukkandiko ci ñaari beut deggu ci lola wari suko netali ku koy netti tam kenn waruko deglu bu dem Malik neena won su fekkene lo deg rek dal dikoy netali kon dal ngay soppiku ak fan kat ndax du ne rek lepp lo deg bu deg go xamne manes na ca sukkandiku ba jara netali ba kenn diko jele ci yow defene nona la deme kon dal day jëm rek di wax la am deg deg la ko wori dal mo am niki ñaari beutum tegu ca
mba mu jele ko ci ko lu meuna sukkandiko veur deg ko deg bu amul natable on dal bu de wax nay wax deug bu de deglu itam nay deglu deug gu deme nonu ci gattal nak ne man nga ne lepp luñ aramal koku tuddi ci lamay rek aramal nañu koku deglu ci nopp lu arama wax rek arama deg yonenti do xamne it ne kay deglu de nako wor ne bokay wax ño bok lamu cey deglu budé lu bax koko diko wax nga diko deglu ngir yalla yene bok tiyaba ja waye nak budé ciow ba leneen lu ay nga diko deglu it da ngeen daldi bok bakkar ba mu neet hadis ba neena aw nit buñ dé waxtante boro wuñ la ca may ñu la digalul deglu seeni wax kon aramna ngay jëmu deg lañu wax te kuko def kat bo ëllëgé dañu jël bété buñu tangal diko sorti ci ay noppam ndax rek lam doon deglu ci waxtaanu gaayo ye nga xamne boole wuñ ko ci woon dafa jall di wax nak xol lu koy fajtal bam doon xol bu wër bu dara sikut ne li safara xol juroom la ba ci jekk moy di jang alquran te bo mene xam manaya nga diko setantal ñaarel ba di neewal ak reg di fexé bu se bir di xif te xif do digg doomu wala mula andil ak wéréti wala yaqal la lu bax la nga don def fexel reg ba bala nga lek xif bu wër wër te boy lekit bala nga reg dal di bayyi ñettel ba julli guddi ñentel ba su waxtu jël jotté nga jog di jéglo ko tuubal sa borom juroomel ba nak moy di togalé ñu bax ji amna ku ko bolé won ci yetti way waye né rek la ko andé dané bo bëggé saxara sa xol ndax sa xol da waw juroom yi nga koy fajé té moy di xif ben di jang alquran te diko setantal ñaar di toroxlu di ñaan ak jéglu ci wax bu ñeul muy ñatt di julli guddi lu mu gëna jégé ji fajar gëna bax muy ñent ak di togalé gaay yu bax ya mu ne kon saxal ci juroom yoyu ibrahim ibn adham ku bax la ku siiw neena won li ëpp ci góor yàlla yi nekkoon ci jibaalil ubb naan àndoon na maag ñoom di leen dongawu def leen di sëriñ waaye ñoom ñëpp rimraan dénk naa ma boo delloo ca waa àdduna dee leen waar ci xamal leen yett yi yett yi mooy nee leen kuy bari la lekk du am mukk bànneexub jaamu yàlla faaw rek néewlu lekk moy tax mo am bané xub jaamu yalla ñaaral ba ku bari nelaw ak dundum du barkel ñettel bu moy ku wut ngeureumal nit ñi do am ngeureumal yalla sahlu moy tam ku bax ku siiw la neena won lu bax lepp yalla da ko jël def ko ci yenti mbir yi te yenti kat motax ñepp do ay abdal di boromi garat yoy ci yalla yent ye tax ñu am garat yoyé doon ay abdal dañu gaay yu bax lañu doon yo xamné ku fi jégué rek genn aduna am ko la wootu wayé faaw rek ñu am ci aduna tay gaay yu baxa bax ñu yalla tan mu né nak saxo yent yi mo leen may seen garat yoyé ba ci jëk moy ñëme xiss ñaarël ba tay seen lamën ci lepp lu amu tiyaba ñettel ba di daru minde fi bañ jaxaso jaxaso bu amul njariñ ñentel ba nak di neewu seen neraw bu gudde ni sax ci jaamu yalla sax ci lu yalla gëreem bu ne ko nak yow talibé bi gannaaw buma ñaané yalla dolenu taxawute dimbulenu na la wër ne baang la yëgal ne
jaamu yalla day day yaari walla genn walla ci moy di jema def la yalla bëgg ñaaral fi moy di jema moytu la yalla téré mu ne ko nak so doole yoy yar di def la yalla bëgg di moytu la yalla téré lolu moy ragal yalla deug deug waye nak gis nañ ne moytu gi lañu téré mo gëna jafé ci mo upp daraja mu ne ko lolu tax ngay gis ñi doora soobu yoonu yalla ak ñi dem ba ag bu seeni xol dañ ko mba ñi wote lolu ay mbir ñi doora jog ñoom lañu gëna yitté wo rek moy xéeti top yalla yi melne di wor bëcëk di julli guddi ak mbolim xéeti jëf yi nga xamne ci la koy jëf yoy dal mo ëpp ci seenu farlu ñoom ñi doora jog nga xamne seen bëti xol fettagut mu ne ko waye ñi nga xam ñoo dem ba ag seeni xol fett ñu xam kumpa dañ gëna yitté wo rek moy moytu lepp lu yalla tamut bo len gisee lañ yitté wo moy seeni xol baña xalaat baña jeng jëm ci dara lu bokut ak yalla dañuy jëm sam seeni birit ba dañu jëlale lu leunt balu aram waye tiaxan sax buñ ko naan bañu lek ko di lek lekku tiaxan ba nanuk tiaxan dañuy jëm tey itam seen lamiñ ba duñ ci wax genn neen genn tiaxan di jëm tey seeni beut ba duñ ci xol dara lo xamne amalu len ndariñ nga xamne ñi dem ba seen kumpa dañ mom walu moytu ga lepp lu yalla tabut ci la seen yitte di uppe mune ko talibé bi denk na la lepp lo bëggal sa bop nga bëggal ko kep ko gëm yalla bëggal ko kep ko wax la ilaha illallah muhammad rasulullah lolu boko defé yalla duggal aljana ta du seet ci mbir dara dara digal na la yit fa amé gan teral ko don ci sax da di ab kacior rawante na muy waju bax digal na la yit siyaay wajur ganaw bo sul mané jigi farata gune nagalen fatlikou ñaanal len denk na la yit bu añaane kenn kenn ci ñi gëm yalla dal lu ci way am rek yene ko ba yene ko lu ko upp ndax ko añaan mom faaw rek day fete suuf ñu fete ko kaw waye mom ci bopam du mëna nek ci kaw kenn diko fete suuf mu ne koy denk na la bu la kenn ci nit ñi toñe jéggal ko bu fayu bu li ñaan yalla tek ko menn musiba jéggal ko rek ngir yalla señ bi ne koy wutali do bi denk na la képp koo xam ne moo la mag nga fonk ko te teral ko képp koo xam ne yaa ko mag nga yërëm ko te ñëwante ko képp koo xam ne sa morooma nga def ko ne sa bopp di ko bëggal li ngay bëggal sa bopp di ko defal li ngay defal sa bopp ne ko lii nag moo mujj ci dénkaane bi dénkaane bi foofu laa ko yemale soo jëfandikoo dénkaane bii da nga mucc fii ci àdduna ak foofee ci alaxira da nga amit lépp loo bëgg fii ci àdduna ak foofee ci alaxira mu ñaan ne ko yàlla sun boroom yàl nanu doole wërsëgale rafetu mucc ci darajay yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wasallam amin ya rabbal alamin alaxira da nga amit lépp loo bëgg fii ci àdduna ak foofee ci alaxira mu ñaan ne ko yàlla sun boroom yàl nanu boole wërsëgale rafetu mucc ci darajay yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wasallam amin ya rabbal alamin.